jërë ngeen jëf mbokk yi téléspectateur u BFTV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ñu ngi fii ci IFAN place bi ma taxaw nag dafa am lu muy symboliser ci mbirum sport dafay am lu muy symboliser rawatina ci mbirum làmb ñu war a waxtaane tey làmb lu jëm ci xam ngeen ni fan yi actualité bi gis nañ ko mel ni Yaxya Diop Yékini génn def benn interview am ay nit yu jug di polémiquer ci interview boobu version yi bari loolu ku nekk wax ci li nga ciy wax bon ñun nag bu ngeen gisee ñi yeexoon ci àddu sax dañ doon déglu parce que lu ñuy wax it aussi dañuy dem ba maîtriser thème bi sujet bi pour mën a ñëw bokk ci wax ji ndax olof day wax naan bokk ci coow li xam coow lee ko gën Yékini maîtriser nañ ko ndax place bii ma taxaw nii entraîné nañ fi maag moom ba tàyyi li ma lay wax nii c'était à 97 ba fin de carrière am fii mooy IFAN derrière université Cheikh Anta Diop mu Yékini mu def benn entretien ak benn journaliste ñu laaj ko ci làmb wala boog ñu laaj ko sax en général lan moo tax génnatoo wax mu ni penc mi léegi ñëppay wax lu ñëpp di wax nag te am na ñoo xam ne waruñoo wax boo xamee sa bopp da ngay noppi muy wax joo xam ne waxi gor la waxi nit wax joo xam ne waxi nit ku nite la mais am ñoo xam dañoo génn di ci def ay polémique mais avant may dugg ci biir dafa am benn chroniqueur bu ñuy wax Sanjoogu Mbeng maa ngi koy nuyu Sanjoogu di nuyu Baye Assane ak Soay bu Diop sama waa ji def ci benn analyse bu am solo Sanjoogu ñu déglu analyse boobu te ñëwaat. Yékini incha allah. mbër la moo xamante ni bii. waa làmb ji ci boppam safoowuñu ko woon. waaw loolu mooy li nga xam ne mooy Yékini masa alaaji daan fi tafaagari ñetti jël ci benn ñu ne ko match nii. ñu ne ko match nii la waaw. ne ko daanoo ko. ñetti jël ci benn Yékini injustice bu ne dund na ko ci làmb. quand même nañ ñu dimbali waaye quand même nag mel ni mu fekke wuñ fii léegi nag. Fadam moom day liggéey parce que Fadam mun xam nga doo dégg ñu ne Fadam ak Yékini. waaw déedéet mu Fadam bëreeg Yékini. jërëjëf Sanjoogu Mbeng bu Solution TV Sanjoogu Mbeng bu Wal Fajiri xaritu Soay bu Diop gis nga analyse bi Sanjoogu wax lii mooy dëgg leneen lu la ci waay wax lu dul lii mooy dëgg gis nga Yaxya kooku ndaanaan hors pair la nit amul lu mu koy critiquer ci làmb gis nga yéen ñii di wax nii man nag damay dut baaraam du ma fi nekk sax di wiir naan ay kii kaa 3 personnes laay cité ki ci jëkk mooy Bécaye Mbaye yow li ngay def nii du sorol yow Bécaye li ngay def du sa rôle parce que sa rôle mooy fekk loo xam ne nii comme ni nga ko daan defee daa nga ko def fekk loo xam dafay yàqu nga yor sa puso di ñëw mais nit ku génn def interview Yaxya génn def interview bi duré na 24 minutes ou 26 minutes mu am ci benn extrait bu ndaw boo xam ne nii presque 1h30 la astafurlah 1 minute 30 secondes ñu laaj ko lu tax génn too mu ni penc mi léegi ñëppay wax penc mu wax ñëpp nag rawatina ñu nekk jamonoy réseaux sociaux noppi daa gën yow yaakaar naa ni wax ji da nga ko waroon avouer yow Bécaye mais waroo am lenn loo ciy critiquer bay jël sa plateau di fa teg buur géwél ak Fadam ñuy ruube mais wax na dëgg Yékini wax na dëgg penc mi léegi ñëppay wax particulièrement sunu làmb ji ñu nekk nii mais xam nga sunu làmb ji bu fekkoon dañoo nekk ci Abou Ndour wax na ko dañoo nekk ci réew moo xam ne nii ki war a wax mooy wax kon yàlla xam na ni bari na ñoo xam ne duñu wax parce que benn li ñuy wax maîtriser wuñ ko dañuy waxe arrogant et puis dañuy wax lu mu leen neexe te loolu du xam-xam Yékini li mu wax nii j'espère que mooy dëgg Yékini bi muy ñëw ci làmb ji 97 di bëre jarul sax may lim combat yi ku mel ni kàdd gi ak fi mu jaar yëpp Sanjoogu wax na ko sànq dañ ko doon wóoy dañ ko doon teggi booba lañ ko commencé xeex di ko xeex ba mu nekk roi des arènes ñu continuer di ko xeex ba ni mu tekkee ngemmam mais doy na légende bu mel ni Yékini ak li mu def ci làmbu lépp régné 15 ans de règne 8 ans de roi des arènes 8 ans yoo xam ne daanuwul 15 ans de règne mu génn def interview di def témoignage sunu papa ju baax jooju perkat yi ñu ngi koy ñaanal yàlla ku baax la woon ak li Yékini wax ci lépp ci interview bi 24 minutes mu jël ci 1 minute 30 secondes ñu laaj ko lu tax génnatoo def interview mu ni dootuma génn la boog du may génn lu bari parce que penc mi léegi ñëppay wax te Yékini sax bi ko waa ji laajee waa ji dañu ko interview en général Yékini tudd làmb ba léegi de penc mi la wax léegi ñëppay wax mais est-ce que nekk ci li nekk ci réseaux sociaux yi yow Fadam rafetlu nga ko pourtant ñu ngi lay saaga ci réseaux sociaux yi rafetlu nga saaga yi Bécaye pourtant ñu ngi lay saaga ci réseaux sociaux yi rafetlu nga ko Bour Gueweul pourtant ñu ngi lay saaga ci réseaux sociaux yi rafetlu nga ko pourtant loolu la Yékini wax
ñi wër ta wax ñooy wax wala wax ji yéen da ngeen cee gis seen bopp bu ngeen ci gisee seen bopp da ngeen di taxaw nit ñi dañ cee gis suñu bopp kon yéen li ngeen di wax amul njariñ parce que ñiy wax lu amul njariñ ñooñu la Yékini waxal mais waxul ñiy wax loo xam ne nii am na njariñ il faut arrêter yow Bécaye da ngaa bëgg a bàyyi sa ànd sama grand nga nag booy yi nga doon seen père mais man moom sama grand nga ndax ma bàyyi beneen bi ci des mooy xale yi ñoom ñëpp ci làmb lañ la fekk mais maag yow ñoo ñëwandoo ci làmb gën a siiw nag yàllaa koy def gën a siiw yàllaa koy def teraanga yàllaa koy def loo am ci làmb yéene nañ la ko yàlla na nga gudd fan yàlla na nga gën a siiw yàlla na nga gën a am teraanga mais làmbi Sénégal jii lu fi nit fekke nañ ko baa ñu nettalee ñu ko arrêté bu fekkee dafa am benn haine boo jàppoon ndax ci Yaxya bu yàgg mais wax ko directement après mu jeex sa diggante ak moom mais lii Yaxya wax yow la ko waxal Alaaji Bécaye toujours ñu saaga la ci réseaux sociaux yi te pourtant Yékini ñiy saaga lay waxal te surtout yow daraja jin la jox ak ñi la làmb tere la yow Bécaye Yékini moo daan sumeeku de taxaw di dóorantey kurpañ di daj lu nekk di entraîner bay génn deret taxaw di dóorantey kurpañ kooku lu ko làmb fay jar na ko parce que moom ci dooleem la def ci làmb danaan taxaw di xeex di fighting def ko liggéey mais yow micro bii moo la may teraanga micro bii wax mais ki wax mën a may teraanga wax dëgg yàlla xanaa jëf kon war na ko mën a may lu raw teraanga Yaxya dafa jëf ba am teraanga yow da ngaa wax ba am teraanga yéen ñaar du ngeen benn de làmb ji tey bu ñu doon tànn kuy jiite làmb ji bu Yaxya taxawee yow Bécaye kenn du la jël man nag ku la naw laa ndax sa bëgg jàmm ci yu bari yu paase ndax kenn du fàtte démb mais sa dernière sortie bii nga toog yaak Fadam ak Bour Gueweul ñaar ñooñu moom du ma leen tudd parce que ñooñu ay ruubekat lañu ndax duñu wax lu am njariñ Fadam du wax lu am njariñ wala boog li muy wax lu am njariñ bëriwut Bour Gueweul li muy wax lu am njariñ bëriwut mais yow yaa wër ta toog ak ñooñu di wax ci lu mel nii ça c'est pas normal Fadam ci rôle am la nekk rôle am mooy moom la dóor am dara def ci poste bi dem yoonam lu mu wax baax na moom nu tous les moyens sont bons mais yow Bécaye kilifa nga ci làmb dañoo war bu ñuy wax dara ci làmb ji wala ñuy def rek ñëw seet si la bu dara yàqoo nga def comme ni nga ko daan defee nga ñëw fexe ba loola baax mais légende bu mel ni Yaxya Diop Yékini li mu def ci làmb lépp ak yar bi mu am man Yaxya bi muy bëre supporté wu ma ko man Moustapha Gueye laa daan supporté bi muy bëre supporté musuma ko supporté mais ku mel ni Yékini dañ ko naw ci làmb dañ ko war a nawloo ci làmb dañoo ko war a delloo cëram surtout nag mu wax loo xam ne nii dalaa waxal ma waxal ñëpp parce que lii xew ci réseaux sociaux yi wax dëgg yàlla taxaw di saaga ay gor yoo xam defuñu la dara ku mu naqariwul doo nit nee na moom lii moo ko teree wax pëccëxoo bi am ku jóg wax ñi wër ta wax di wax loolu moo ko teree wax mais il a raison léeg-léeg sunu booy yi nekk ci làmb ji les booy petit chroniqueur la dem dëkk micro koo xam ne nii wër ta wax pourtant Bécaye yow kaas nga ko fi dëkk nañ fi micro Xaadim Njaay mu am lu mu wax ci yow mais nga kaas ko mu naqari la Fadam yow kaas nga ko fi ba jël nit yóbbu ko porté ko plainte yàggagul même pas 2 mois te nit lañ dëkk micro mu am lu mu wax ci yow Bour Gueweul yow kaas nga ko fi waaw pourtant lu mel noonu la Yaxya wax léegi yéen lan moo tax xanaa kon da ngeen doon yàkkamti moom mu wax pour ngeen mën a dal ci kawam arrêté leen ma làmb ji moomu leen ko bu dee xam làmb dong wax dëgg yàlla ñun ñi taxaw gën leen ñoo xam làmb ñun dañ koo gëstu dama cee fekke gëstu ci lu baree bari xam ci lu baree bari daan ko waaye mag ñu baree bari xam ci li olof Njaay naan fii laa nawet daaw néeg bu fi senn xam naa ko mais ñun fii lañ nawet daaw néeg bu fi senn xam nañ ko dégg naa nga naan nag yow Bécaye Yaxya yéen lay wax loolu waaye man du ma ko wax mais du la ko wax parce que sequ leen ko yéen ñaar et puis laajoo ko mais loo ko laajul nan la koy waxee yaa ngi bëgg a wàcc sa ànd parce que yow bi ngay ñëw ci làmb ji 98 fii xaw ma 99 mais fi nga ñu fekk ci làmb ñuy tarbiyu làmb di takk ngemb di bëre place bii ma wax nii taxaw nii contact nañ fi ba tàyyi Yaxya taxaw fee di contact nit ñi taxaw fii di contact lan ngeen defal làmb yéen dama leen laaj léegi yéen lan ngeen defal làmb làmb leen teral Bécaye yow làmb la teral maa ngi fàttaliku bi nga daan ñëw stade Iba Mar Diop yor sa dictaphone boobu nekk Walfadjri enregistré par dictaphone par rajo am na benn interview boo xam du ma ko fàtte mu keroog bi ngay interviewé ndem si yàlla si sunu papa ju baax jooju ménagère Bombardier woon père Yéri Jaxate keroog maag père Yéri ñoo dendee nii li ma lay wax ni c'était à 2000 lambu sëñ Modou Niang la woon 2000 la l'an 2000 fi la ñu fekk Fadam moom waxuñuy waxam ndax wax dëgg yàlla moom maa ngi moom ñoo yem bu dee ci carrière yu bëre
Fadam maa ngi moom ñoo yem ci carrière bëre defuñu dara tojuñu fenn buur géwél du woon mbër mënut a bëre yéen kon yéen a ngi am seen teraanga ci làmb macha allah yéen a ngi wax nit ñi di leen déglu mais wax leen aussi lu nit ñi mën a jariñoo yaakaar naa interview yi Yékini bi da ngeen a génn war ko da ngeen ko waroon a avier daal ne ay Yaxya li mu wax dëgg la ndax ñu wër ta wax rek kay wax léegi mais suñu booy chroniqueurs yi booy yi am na nee na ay chroniqueurs lañ léegi mais lu ñu xam ci làmb da ngay gis koo xam ne boo ko laajoon début carrière Tyson xamu ko nga laaj ko début carrière si Yékini xamuñ ko nga laaj ko tuuti ci mbéy gi xamu ko wala dubalees wala ñenn ñi nga xam ne décroché nañ ci làmb ji bàyyi nañ làmb da ngay neex baat xaw a mën a sañse ñu jox la micro ni la waxal ngay wax di toj rek toujours ngeen gis ko ci làmb ji kii génn attaqué këla génn attaqué waxuma la sax làmb mais en général micro site internet yi léegi façon doomu aadama bu nekk ciy nekk nga gis koo xam ni bu fekkoon dañoo nekk ci réew bu sérieux waxuma la wax mais moom déglu wuru koo def bay wax mais dañ koy jox micro muy wax di saaga nit ñi combien de fois lañ la fi saaga yow Alaaji Bekaay ci loo xam ni amaana la nga doon wax dëgg la mais ay nit ñoo nekk ay mal intentionné ñëw di la saaga pourtant loolu la Yékini kaas lan moo tax avion yoo xam ci wala da nga koo guuxaloon loo xam ne nii sa guux ba nga guuxoon moom nga wanaasoogul ba léegi di nga ko wanaasu nag parce que Yaxya bokkatu leen làmb ji moom bëreetul créé na Faata production nekk fële di jaamu yàllaam Abou Ndour dégg naa ko mu ni Yaxya boo ko jigee boo ñëwee ay conseil am lu jëm ci mbirum yàlla sax da lay conseil daanaka rarement ngay wax ak moom mbiru làmb mais nit ku mel noonu nekk ci dëkk bi ñëpp xam ko mu nekk Yaxya international ñu tëggal ko junjungi réew mi mu porter drapeau réew mi def ci réew mi loo xam ne ñëpp a koy wax dafa jëf Yaxya nee nga dégg naa nga ni ay nit a ko jàppale pour mu doon li mu doon mais dafa jëf dafa takk ngembu di xeex deretam di génn mu koy ñafe di ko ñafe ba egsi fi mu egsi nee naa la place bi ma taxaw nii maa ngi moom entraîné doon nañ fi ba tàyyi fii mooy IFAN may entraîné fii muy entraîné fii Yékini bi muy préparé Lac de Guiers 1 fii lañ ko préparé fii te pourtant taxul maa moom sax benn relation bi mais dama lay wax rek coono bi mu ci doon daj pour am li mu am yow coono wax nga daj coono wax Bekaay da ngaa wax ba am moom mu jëf ba am léegi ngeen dem ba yéen ñaar ñëpp ngeen àgg ci âge retraite mu génn wax li mu wax nga di ko attaqué il faut arrêter lamb ji yéen moomu leen ko moomu leen micro yi nekk ci télé bu mag ak nekk ci site internet a ci yam léegi feeñ télé ñëpp a ko mën ku mu neex jël sa portable taxaw filmer sa bopp waaw waxu li ngay wax sànni ko ci internet bi léegi mu siiw arrêté leen du ngeen ay star yéen ak ñun a yam képp da ngeen di wax seen xalaat nit ñi wax seen xalaat am na ñoo xam ne moom lambu liñ ciy wax xamuñu ci dara seen xalaat dong la ñuy wax bu nekkoon ci dans un pays boo xam ne ni bu sérieux la ci sport bi ñu organiser ko mais Fadam du wax ci lambu Fadam ban combat ngeen gis Fadam analyser combat bi mu dem noonu juste na mu demee ban combat amul bu nekkoon ci dans un pays boo xam ne bu sérieux la Bour Gueweul du wax ci lambu Gueweul sama mbokk la ah mais man dëgg bu jotee damay jël mbokk teg fee wax la dëgg Bekaay bu nekkoon ci dans un pays boo xam ne bu sérieux la yow doo toog ak Fadam ak Bour Gueweul ci plateau ngeen di wax ci lambu yow nag mën nga ci wax ndax yàgg nga ci tarbiyu nga lamb ba xam lu bëri mais kon nga recruter ay nit yoo xam ne nii nit ñu xam lambu lañu xam li ñuy wax mais jël ñaari guignol teg sa wet bu nit génnee ñu génn attaqué ko ci sa télé boobu nga taxaw di ko avier mais ça c'est pas normal arrêtel grand arrêtel gis nga xale yi bari dañuy bëgg wax ak yow mais Mamadou Mbaye lañ ciy rus sa doom nit nag bu demee ba jur am mbañ rus day xam boppam parce que ñu bari tey Mamadou Mbaye la ñuy rus moo tax mënuñu la wax yenn yi mais bu Mamadou puusoon tuuti lu ñu la bëgg a wax dañ la koy wax Yaxya bu ngeen ñëwoon tëll yéen ñaar arène nationale ñu rëkkal ko junj yow ban junj lañ lay rëkkal loo def ci làmb xanaa wax comme lii ñuy def dong nga fi def yor sa micro di wax ba yor sa teraanga képp moom muy jëf di jëf ba yor teraangaam nga naan na génn wax te bu génnee wax ñu saaga ko arrêté gis nga lii Sanjoogu Mbeng nga wax ci début vidéo bi loolu mooy dëgg Yaxya dañ koy xeex début carrière di ko xeex ba fin de carrière ba mu bàyyi làmb waaye xanaa nga mën koo bàyyi nit kay boo koy topp ba yéen ñaar bokkatu leen fu ngeen jëm doo ko bàyyi Fadam man waxumay waxam wax dëgg yàlla Fadam moom benn guignol laa ko jàppe rek waaw te wax na dëgg nag ndax lii mooy rôle am ruube mooy rôle am pour mën a am dara moo Bour Gueweul ruube mooy seen rôle pour mën a am dara ñoom ñu ngi ruube mais bu leen topp ci ruube boobu yow dafa am benn cër bu la nit ñi jox benn respect bu la jox tey ñun communicateur traditionnel yëpp bokk ci askanu Gueweul bu ñu daje woon tey président de la république teew bu ñëwee yow la ñuy jox kàddu ndax lan dafa am cër bu la jox bul wàcc sa yoon détails yi ngay séq xale yi nii c'est pas bon ku mel ni Yékini li mu wax
Yékini wax na ci ku bëgg a nekk champion ni ngay mel avoué wu leen loolu Yékini seede ci perkat yi avoué wu leen loolu ñu laaj ko lan moo tax defatoo interview waxuma la sax làmb mais interview en général ci presse bi mu ni dëkk bu ñëpp yi wax noppi day gën lii de la wax ngeen ni ko lu tax ngay wax lii te yow Bécaye ñaar ñoo ñu taxaw sa wet chaque jour ñu wax toj bërki dem boo njaay la fi Fadam yóbbu nit police ndax da koo saaga da koo wax lu mu ko war a wax ngeen bëgg jël benn exposé benn nit pour moom muy wax ñu koy wax naka su dul noonu arrêté leen feeg yéen a ngi wax nag ñuy wax moomu leen ñu léegi moom support yi ni mën a waxee bari na voilà ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm ñëpp di jégalu aussi di leen fàttali tey ñu ngi woon fii ci place bi nga xam ne moom mooy IFAN place bu am histoire nag dinaa fi mus a ñëw incha allah waxtaane place bi ak lébu yi cosaanul lébu ak place bi dinaa fi mus a ñëw waxtaane ko ndax place bi dafa bokk ci cosaanul lébu ndax fii la tànk commencé tànk wakaam fii la commencé tànk jëm nii lii mooy ndakaaru place bii nag am na rab wu mag wu fi dëkk woo xam ne nii dañ koy tuural fii chaque année dinaa mus a ñëw def ci waxtaan incha allah mais tey li ma doon wax sànq moo ma tax a jóg fii mooy IFAN fii la Yékini daan entraîné fii la mbër yu bari dégg daal yi man damaa fekke lu bari ci làmb 95 ba léegi maa ngi nekk ci place bi di entraîné kon ñii seen wax ji xaw ma xale yi lay yëngal mais man mënumaa yëngal te man nee naa la Abdourahmane Ndiaye Falang 1932 ba jusqu'à notre jour lu fi jaar ci làmb xam naa ko lii maa fekke lii dañ maa nettali ma bind te ña ko doon jëf sax ñoo ma nettali kon mu ngi noonu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf BF Info TV la woon.